Boy bi top mbedd mi philip fala bi wor camion yi sama xala jox ma rek ma dem ah eh wuy ma ki la kilifa fala wax na mais kilifa def yefu kilifa mu ñew fek ma araba ken nango yob mo ñu dimbal ko yob ko mu ñew fi mu nekk fi di wax li mo tax kay ken naro lo wono yob wa wa leg yow bi ni départ luma wax bi ni départ luma wax timira ma wara fay ma dem mu ñew fi di wallahi wallahi du la lol 300 yi bo mu ne nga jël 300 yi 200 yi ak ko ko dama yor li nga yor indi dama tit andi wallahi do laal témir do laal témir 300 ngi wa demal rek wa demal rek da nga rew ibaha illallah ni jandaram ya nga sa bop bamel de ya dugu ci xalé jakarta man yi babel demba cham de barki yonenti bi ne touti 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 ngeen deg koor deureum gaaju boy ba nga te jakarta ba ciaré ba lañu départ dede filé fala camion bi remarque bi remarque xam nga remarque moy camion bu guddi wallahi mom la boy ba weur yo xalé yari nga xam dañu mëna dawal bu auto bané pip mané ko fatu nonu tay allah ay way way yexil dañ la namon na yexil ni jaay deureum kën du xulu xalé jakarta ay babel dem ma ci am koor di gon ngeen ci koor gi koor deureum gaajo ya ay xalé lañu dé dañu am doole dé wa dama tita tita ngalawal gama ngalawal non lañu nak mélal de ko fëgg nak de ko yé muy julli waxtu bu lan fof musul bëgg ko kayé fof mak boko yé da ngay wox suufu tank yi dama sangé doxé nam han ni jé jogal am nga gan ah taway ala ji bino ndox ma do mu señ chalif la ila allah da ngay jé naka def gaaju ci lolé naka def sawat rek naka wéñi yeah sawat rek naka wéñi naka poli way koor gi yépp mo fiñ ko bëgg jaar naka wéñi naka def mané naka wéñi naka wéñi naka yité naka poli ñu ci jamm naka koor di yeah yaang ci jamm sant yalla ba ñu ngi def fm ndam na la konto daram la fekk ci ba mu ngay xulok jakarta man ba toj dekk bi mané dama tit ba daw geen may def ba duma xulo borom jakarta bi jele ma ca areba manako dawal ndank yabo mala nit nga yab wax ak mom lu leer avant nuy départ boy ba teem ma ci yoon fili fala fili ndox ci pax yi dug rek ni lañ doon def mang remorque lañ dajal remorque camion mu fili fala rombu camion bi touti nga deg koru deureum gaajo da nga doon tok deg ñu ne la fatuma yek fi na ma fay ma 500 man ko 300 ngay lek 200 yi akku tit la dama tit 2 wa bu da joxoko temer akku tit 200 man ko do laal 500 2 3 ngay laal
jël 200 yi def ko ak ukuti dama tit dama tita tita tit ay binom sama titu tay pour man fatuna la ila barkul ak jakarta yi xalé dañu am doole de ah beuri tiaxal akal mu ton ni yow amul lo def lu ñu jël ay jakarta wa du jël taxi mais nak binom buñ fi bawé borom jakarta yi ku leen ni jël lu ñu yobu seen kër ah man damay bëgg di leen dimbali di leen jël waye dañu xawa doy waar dang ci jël kenn mu lay jaay rewane ta xamul na ñom dang leen ni jappalé lolo ma ci duggal de may mëna jël taxi yi naka def ya ci jam mais nak no gisé sa way mo lolo fa la do ñettel ñettel xolu jëkëram ma contant ci yow xam nga lutax ma contant dama dugg ci saway changer ma xamné ya fa jaar waye nak ni nga mëna mel neex ciép ah ni nga mëna mel mëna yor goor nak dang ko fekk nak mu doy war nga orienter ko tek ko ci tam tolier ko pintirat ko bu mu bes tak daj ko mu tok ya ko defal mo delu ci ay decision dama magetone dem ba weng ku da ndox nan ni xolu jeukeram jappale na la de parce que dañ nan ñettel bi jeuker gi moy xolu pa bi moy xolu pa xolu pa bi wa rena rena a xara ma dem defara ko negam comme ça comme naaj bi dafa tang te histoire bi ban na nga man mo ayo matay wax deug ne ah après la ayé 3e jour bi la ayé sa ayé la bëgg sama rek sama la sa neex tiep tiep bu tiep bu wex rek ba nga sul ko tek ba geej ba dal ci def kaniku bi la jogal dem mo ma ray jogal dem la ilaha illallah ere alhamdulillah ay ci jaar so alhamdulillah da ko wad ñong fa de ñong ko jëng ci jamm de xana doolem na may wal ah ah awangok naka jek awangok bama déggé sa wax ji ah la xamné am nañ gan barki rasulallah ci lo né deureup ñaarem xaritu jëkërem waaw fi nga té sa jëkër fi la bu né yow la bëgg bu né yow la aimé loolu am na nga mëna sey lool nak té sa jëkër fu baax deug la waccu lo ne mangi ni ñak solo nam la xana mala raw nam say ndogu nam sa jotay nam sa lepp ba xam nga ni batay loxo bi fi mëna won ma nga fa lenn xamal na la waaw dama contane bi ma jëw ci kër gi xam nga lutax dama ji saway ah kon gis nga ma xam ne dang ko orienter dang ko defar ndax ki ku ko gis ah mo reena ku ko gis ku ko gis xam na changement am na waye nak lepp nak yaw la lepp yaw la bi nga ñëwé ci kër gi da nga fay fekk situation bi met régler situation wu kër gi waxtaan ak goné yi né len may len mama défar sama way nga défar ko nak diko défal yu bax yu neex di tek ay ndog yu bax di tek ay añ yu bax ci kër gi défar sa way ba ca fi ne ni ku ko gis dafa delu wat 20 ans gis nga ma bax ci mom ya wax man may ñaaral xaytu jëkërëm xam nga luma neex ci yow lu dëgg rek ngay wax lool la fi nekké mu ngok deug rek man deug lay man buma gisé deug dama koy wax dé man xamna la sa way yow ya bax ci mom ya ko défar loluy deug nan ko wax ta dé lolo am dé nan ko am gisé mo réré xol bi sédd na wa ko ayé tay ah man par chance la nak da nga tombé rek nak ma ayé awa man ma am chance bi bay ñew ci jakarta ma ngi nan yel na awa ayé namu na ci bu jëlum ba lolo togg ah na won fa won cebu jaga bu boulet bi la waaw yow xamna li nga bëgg ay awana mu na bobu man mom la lay defal tay bu ne mout awa yow na lay yal defal jam amin ya rab awa topoto gi nga topoto saway jappali gi nga ko jappali ak banexam gi ngay dab yal na la ko yalla fay man li ma neex ci yow da nga ñëmi deug man li man deug lay wax li tax ma bëgg la barki rasulallah waye xolal tega sa baram fofu mu ñu ma ngi dugg ci wañu égalé andi jop ma ñëw xolal togal xaar ma ñëw légui ñu añ barki la jek boy togg da ngay chanchalo rafet tak say ver tak say or lolay deug barki rasul ay say nak yaagi dund buñ la ko waxe dag aw buru kërëm sa patek dem ba yoro medun borom kasa deggal lol ataka nga def belen sa mam ma ngi ni de ala jaxmat borom sa mam wa deggal di nga bax deggal di yaru
tabe gën riche bokku ci xet bu baax wa lolou di amna wa aw bur kërëm ci loone ma ngi ni rek ci la ma nekkon ya ko fi tok xaar ko fi de baax di topato sama borom kër di daw ci ay waam di baye ay téré ya ko fi tok xaar ko fi waaw lolou di amna ya len jitu ci kër gi I seng ba terrasse waaw waaw ya bot gonay ya len wacc ci bir keur ya jur njabot gi ya defar saway wa lolou da amna topato ko nak mo contane lolou ñew pa alma gis na orienté ngoko ki kuko ñame won ki tangoram kuko ñame won ki def mu toni mako def glace ya ndak ko muñ nak jaan dang ko muñ da nga ñew ci keur gi mu metti lolou nga tok té ay mbokam wa mi ngi non li la té ay ambi jambe li la bëggoon té ay xaritam mi ngi nonu di dekk lu ne ci keur gi lolou da amna mom ma fekk lepp da sakanam lepp sakanam fi la ko fek buma deewon xalé yi ñew ci kër gi tay gi buma deewon leer na ma ne sama aljana taxaw bu ko sédul ma sédul ki rek sey ak mom ba tok ba heure bi bi xalé yi sey sey ci kër gi ku len bot yow man ya len ouf may aw ciowul bu ne beurep nga jog orienté gauche orienté droite daj len ñu tok lool da amna nga xéra saway wa ma contact yow dedet ke lool de ah ma ngi ni rek ku ayé tay tay ñoo togu de ah so ñé dal mom mo eh seni ndap do gis way su ma ayé la ilaha illallah ma ayé to ma da bu doy war la le waaw waaw suba ah bu la nexé man jañ est ce que tay dina rer est ce que duma muñ reru tay bu suba muñ ko ma xey defal la ndek lu doy war togal do ma da ma la wax lolou barki seri yow jël sa ta togal ma dem ci bi topatol dama am gan man yay sama xel yay sama xarit man ko nak ya defar saway eh ah man dong ah ah mo mo fala won de xamantene eh ni mo ci kanam ay jeex na ar ki re ci lay eh gis nga binom o man la lay boy wax ak man may bayo ane tam wala tan sa tan ko mo don ñibi wala yo li ngeen def ni lan la bëgg kër gi li nga ci wax ñett yi nga wax ban mo ci dëgg expliquer nañu bi dañuy jël moy dëgg ñom ñett ñep kan mo ma ci défar wax ma bëgg kër gi neex kan mo ma ci topato man sama ñett jabar yi bëgg lu leen neex rek ba ba tax nga li ma fénal mo bëgg défar défar légui ni ngay défaré ñun ni ñi dacc biir neegi dang ko xam bo ñëwé wax fi dem wax fi dem wax fele ki ne la nga waxal kele ki ne la nga waxal ke ñun li ñi jankonté ci bi kër yi dang ko xam bëgg nu jubo ni ngay jubalé li jumale la a bay li way ah dara baaxu ci han bu def li du deug yow fi da nga wara taaj ñom ñet ñep ñu tok nga expliquer le dele ne ni la wara demé ak ni seen kilifa yaangi bidja wex tal kaw di fen pour la lool bu def lool ren ren maangi fi amna ciota maangi ci kër gi mané man maangi ci kër gi ren amna jot dewuma kambam fi lay géré fi kamb la légui demal xol neeg bimu la defal nga dugg fa Achaa. Ebita yoy. Merci. Dawal ci bi. Tay xana da nga yaangi ci wéñi dé da mel. Jëla sa sax nga dem. Amo ko wa dëkk ba nak. Hélas trop ma la. Ma dox la nga jënd. Papa. Dawal dëkk ba nak. Ñoo nga fa baye rek ci jàam. Ñoo ci jàam. Déssa. Aja baaji demal. Ah mën na dem. Demal ci nek.